واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, di leen nuyu nuyub lislaam, di leen siyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk nga xam ne weeru ngëneel la, waaye ak ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy sangu bis yi, waaye ci bërëb bii nga xam ne mooy bërëb bu yàlla ci kaw suuf. fas yéene ñëwaat ak yéen tey ci geneenu fàttale, beneen tomb boo xam ni am njàngale lay doon ci njàngalem lislaam, di loo xam ni mat nay fàttalante, mat nay nafar, ndax birewaana ci doomu aadama yi loo xam ni lu mel nii may bëgg a wax dina leen gaar, mu baax nag ñu xam la ci lislaam digle ak lam ci jàngale. lépp it aju ci wàllu laab, boo waree jàpp ni muy jàppoo, waaye boo waree sangu ngir setit ngir laab ni muy sangoo. xam ngeen ni bu fekkante ni doomu aadama yàlla dafa dimbale ba nga xam ni amul dara lu sikki ci moom, mu doon nit koo xam ne mboolem ay cëram mat na, te cër yooya it amu ci benn boo xam ne am na gàllankoor wala am na gaañu wala am na mett. bu boobaa bu dee làpp, bu dee jàpp, li muy def dina jàpp di dina yomb, ndax lépp lu mu war a raxas rek dafay raxas, tàmbalee fi lislaam digle ba fa lislaam wax ni na fa yem. bu dee lu muy masaa it mu masaa ko. bu dee day laab bu mag ñu koy tuddee sangu farata it day fexe ba aw yaramam léppam tooy. bu ca boolee yéene te jëfandikoo ndox mu laab rek ca ngaay la mat na. lii ñu bëgg a jàngale nag mooy bu fekkente ni gaañu am na ci cër yi nga xam ni daa waroon a tooy ci njàpp mi, dakaa waroon raxas, wala mu am ci bërëb ci yaram wi nga xam ne bu doon sang daa waroon a tooy, lu ci lislaam digle ak ni mu war a doxaleeg moom insha allah rabbi taala. kon nit ki bu fekkante ni cër yi nga xam ne da leen a war a raxas ci biir njàpp mi, te mooy loxo yi di tàmbalee ci cetu baaraam yi ba ca concu la, moo xam loxob ndeyjoor wala loxob càmmooñ wala xaru kanamam wala ay tànkam, yooyu mooy yi nga xam ne bu dee jàpp war na leen a raxas. bu ca ab gaañu nekkee nag, ab dagg-dagg wala ab góob nekk fa, wala mu fakkastalu ci dara ba loolee gaañ ko, wala mu am ab neewi wala ab taab, ci lépp loo xam ne daal day mettital doomu aadama. bu nekkee ci benn ci cër yi, nit ki bëgg a jàpp te xam ni bu ko raxasee mën na kaa jural ay jafe-jafe, mën naa tax loolee doon mettit wa yokk, wala mën naa tax ndox mim ci def mu yéexe wér, wala boog mën naa tax mu jur jeneen jàngoro, wala mën na kaa jural jafe-jafe jaw ba nga xam ne dina teqale kook sabam, wala boog mu jural ko jafe-jafe ba nga xam ni mën naa dem ba ñàkk ci bakkanam. lu mu ragal ci yii rek ne mën na kaa dal ci kaw bu jëlee ndox mi raxas ko ci kaw cër boobee lislaam da koy digal ne ko bàyyil raxas gi. kon lislaam da koy teggal raxas. la muy def mooy masa, mooy tooyal ay loxoom rombale ko ci kaw mettit woowee nga xam ni
moo ko dal ci benn ci ñetti cër yi. bu dee loolu mën naa nekk loolu lay def. bu defee nag leneen lu waroog lii dañuy jàpp ne kon bu jàppee ba am njàppam yegg it njàppam baaxut te bu jullee it julli ko du baax. kon bu fekkente ni mettit am na ci cër yi ma wax ni loxo ba tànk ba xaru kanam te nit ki bëgg a jàpp te xam na ni bu ko raxasee mën na kaa jural jafe-jafe ci yi ma wax li ko lislaam digal kon mooy na bàyyi raxas yi te tooyal loxom rombale ko ci kaw mettit woowee loolee la ñuy tuddee masa. li fekk mi ngi man loolu lay def. bu dee mettit wi nag yegg na foo xam ni loolee sax jàppandiwut mënta jël loxom tooyal ko jaarale ko ci kaw mettit wa boobaa kon lislaam digal na ko ne ko jëlal garab ga nga xam ne moom ngay fajee mettit bi def ko ci kaw mettit wa. mën naa nekk karité bu ñuy diw wala ment loto wala ab rob wala boog mu jël sunguf sa nga xam ne moom lay fajee mettit wa wala xob ba lépp loo xam ne daal day saafara mettit mu teg ko ci kaw bërëb bay metti bu paree nag tooyal loxom jaaral ko ci kaw loolee nga xam ne moom la def ca kaw mettit wa moo xam ment loto la moo xam karité wala xob wala lépp lu mën doon. loolu bu mënee nekk loolu lay def. bu mënee nekk ba noppi defu ko def leneen lu war ak loolee ba tey lislaam jàpp ne am njàpp baaxut. bu fekkante ne mettit wa dem na ba jéggi doyo ba nga xam ne loolu sax jàppiluwut ci moom mënta jël loxoom rombale ko ci kaw garab ga nga xam ne moom la def ci kaw mettit wa boobaa kon lislaam da koy digal ne ko wutal loo teg ci kaw garab ga maanaam li ñu tuddee bandaas. wutal bandaas nga bandaas ko ci kaw garab ga nga xam ne moom nga def ci mettit wa. bu dee lu ci mel ne ab damm-damm bant yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw di ko takk it mën na kaa jël teg ko ca kaw mettit wa takk ko. bu paree ca loolu nag mën naa tooyal loxom rombale ko ca kaw bandaas boobee ba ca kaw sagar wa nga xam ni wala ca kaw takket wa nga xam ne moom la takk ca kaw mettit wa. loolu bu mënee nekk da def loolee. bu demee nag bay masa ci kaw bandaas boobee duñu wax rek ne faw li mettit wi li tim mettit wi képp lay masa waaye fépp foo xam ni bandaas la ko takk ba yegg na fa tamit loo xam ne mënu kaa ñàkk takk donte ne weesu na sax mettit wa du tee rek lislaam may na ko mu daal di masa ci kaw bandaas boobee. kon bu nit ki amee ab xaaña wala mettit wala ab neewi ci benn ci ñetti cër yi te bëgg a jàpp bu raxasee na bu ko raxasee bu ragalee na bu ko raxasee mën naa jur jafe-jafe nii lay def. kon mooy kon na jaarale ak masa ci kaw mettit wa bu mënee nekk bu mënta nekk mu jaarale ko ci kaw saafara sam def ci kaw mettit wa bu mënee nekk bu mënta nekk it mu jaarale ko ci kaw bandaas ba nga xam ne wala boog takkin ba nga xam ni moom la takkee mettit wa. loolu bu doon ci bopp it noonu lay demee. bu doon daa yor jàngoroy bopp bi metti ba nga xam ni faaw bu dee jël kaala wala mbaxane teg ko ci boppam te jàpp na ne bu doon jàpp bu bëggee dindi kaala gi ba mu sumi mbaxane me ngir masa bopp bi mën na kaa jural mettit wala jafe-jafe. boobaa kon li ko lislaam digal mooy danaa ko bàyyi fa kaala ga ak mbaxana ma. bu fekkante ne mën ngaa yor sa loxo nag ci ronu kaala ga wala ci ronu mbaxana ma masa sa bopp bu loolee mën na bu fekkante loolu mën naa nekk nga def loolee. bu fekkante ne loolu jàppandiwut nga jaar la say loxo ci kaw kaala ga wala ci kaw muuraay ga wala ci kaw mbaxanam. bu fekkante ne muuraay gi dafa nekk loo xam ne daa muur leen ci bopp bi bàyyi fa leen te xëy na liy metti ba nga xam ne kenn mënta dindi muuraay gi mooy la muuraay gi muur waaye la ci des nag muuruñu ko moom dara amu cee jafe-jafe. boobaa kon bu yeboo rek mu masa ci kaw la nga xam ne muuru ta mën na kaa masa bu paree nag dog di masa ci kaw li nga xam ne dakaa muur te dindi ko du jàpp ni ndax bu ko dindee mën na kaa jural ay jafe-jafe. ñi ko noonu bu fekkonte ne it dafa yor lu ci mel ni bët yi metti ni koy wàndentu metti du yegg foo xam ne xëy na mu jël ndox ma di sëng dina xaw a jafe ci moom. boobaa kon lislaam digal na ko ne ko jël kon ngay sëlmu wala boog bu fekkante ne mën ngaa sëlëm mën ngaa raxas li nga xam ne bokkut ak bët yi te du jur benn mettit ci bët yi
raxasal loolee boo yegsee ba ci bëdi nag boo mënee tooyal seen loxo romb la ko ci kaw bëdi te du metti nga def loolee bu fekkante ne loolu jàppandiwut bu yeboo nga jël muuraay bu eef goo xam ne moom ngay teg ci kaw bët ya te tooyal sa loxo romb la ko ci kaw muuraay googee kon loolu la lislaam digle ci koo xam ne daa bëgg a laab te am ay gaañu-gaañu wala ay mettit yoo xam ne raxas ko du jàpp ni lii ñu wax ci koo xam ne day jàpp it bu fekkonte ni daa doon koo xam ne daa bëgg a sangu farata te am ci mettit woo xam ne nekk na ci yaramam ba tey att bi noonu képp lay demee du wàññi du soppeeku mooy kon fa nga xam ne day metti te raxas gi jàppandiwut ndax bu ko raxasee mën naa jur ay jàngoro yu yéexe wér wala mi jur yeneen jàngoro baa mi yokk tawat ja bu fa yeggee naka tëb te tooyal loxoom romb la ko ci kaw metti boobee loolu bu ma nee nekk def loolee bu loolu jàppandiwut bu jëlee garab ga mi fajoo def ko ci kaw metti ba pare mën naa tooyal loxoom jaar la ko ci kaw garab ga bu loolu jàppandiwut it bu takkee cër bay metti baa ma bandaas ko mën naa tooyal loxoom jaar la ko ci kaw bandaas boobee waaye lislaam du ko digal benn yoon muy forcé di raxas koo xam ne bu ko raxasee mën na kaa jural jafe-jafe ci wér-gi-yaramam baa muy jur jafe-jafe ci mettit woowee mi yokk tawat ja baa muy yéexe wér baa muy jur jeneen tawat kon loolu ay àtte la yoo xam ne lislaam maye na ko teyit lu jàppandi la te nit ñu bëree bëri it duñ ko bàyyi xel waaye léegi-léegi lu mel noonu di leen gaar léegi-léegi nit am mettit woo xam ni bu demoon ci kër docteur di faju dañu koy xamal ne ko mettit wi li fekk mi ngi tooy du gaaw wér góom yi ñu gis ni yu ci bëree bëri am na ci yooyu li fekk mi ngi tooy du gaaw wér lu mel noonu nag bu ko doomu aadama amee li gën mooy moo xool la ci lislaam digle mu daat cee doxale noonu ndax lislaam amul benn intérêt ci nit ñi gàddu seeni tawat di lang-langeek moom te du wér lépp loo xam ne day tax tawat di mën a saafarawu rek da cee jàppale doomu aadama kon bu ñëwee nag ci wàllu jaamu yàlla am la nga xam ne bu ko defee mu yokk tawat ja lislaam teggal nag ko mu def leneen loo xam ne moo fa jàppandi tamit loo xam ne dina tax tawat ja mën a gaaw wér bu baax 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 kon loolu moom la borom xam-xam yi jàngale bu fekkante ne nag mettit woowee nag dafa nekk ci cër yi nga xam ne nit ki bu doon tiim yooyu lay tiimal te doomu aadama bu demoon bay tiim li muy tiimal mooy loxo ak xaru karam tànk moom bokkut ci li ñuy tiimal bu doon mettit yi ma bëgg wax nag daa nekk ci benn ci ñaar yooyee loxo yi ba xaru karam bi ba noppi it moo xam ne bu ko raxasee mën naa jur jafe-jafe yi ma waxoon léegi boobaa kon lislaam digal na ko mu jàpp loo xam ne day manqué mooy day tëb fa mettit woowee nekk dem jàpp moo xam ne day manqué bu dee ci xarakaram la nekk kon dañuy jàpp ne da koy tëb raxas lépp loo xam ne waroon na kaa raxas bu dee jàpp waaye tëb xarukaram ga nga xam ne kon jàpp ma day manqué bu paree nag mu daal di tiim goo xam ne day mat sëkk bu fekkente ni mën na kaa tiimal bu fekkente ne mettit bi ak gut ci mu ñàkk mën a rombale loxoom ci kaw mettit woowee kon day jàpp mu manqué te tiim gu mat nga xam ne kon day boole tiim ak njàpp moo xam ne mu tudd loolu wenn melokaan la boo xam ni borom xam-xam yi jàngal ñu ko ñi ko noonu it boo demee nag bay boole njàpp mi ak tiim mi dafay jiital njàpp mi ba njàpp mi yegg fa mën a yegg mu roog di tiim loolu la jiital bu fekkante ne nag xaañ-xaañ bi dafa nekk loo xam ne wala bokk yaram wi fiy metti dafa nekk loo xam ni dafa bari lool nga xam ne li mettiwut moom lu néew a néew la te amaana sax boo ko bëggee raxas mën naa jur jafe-jafe ci lay metti boobaa kon bu yeboo mu bàyyi raxas gi bàyyi lépp te dem tiim goo xam ne demat sëkk ni ko noonu bu fekkonte ne it la wér di dafa nekk lu néew lool nga xam ne benn loxo ba benn tànk lay tollool loolu it la ci gën mooy mu daal di dem tiim gu mat te bàyyi njàpp mi loolu lépp kon ay àtte la yoo xam ne waram xam-xam yi
jàngal nañ ko nit ñi it war kaa bàyyi xel bu baax a baax. li jëm nag ci wàllu xutba bi nga xam ne moom la imam bi bëgg a xutba léegi daf kaa jëmale ci li ñuy tuddee niigal mooy nit ki yeexamtalu gi muy yeexamtalu ci jëf ju baax ak lim mën a jur ci ay ngaañ. mu tàmbalee ko ci sant yàlla ci xutba bu njëkk bi jullu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam toftal ca ab dénkaane boo xam ne ma ngi koy tàmbalee ci boppam di ko jëmale ci képp koo xam ne day dégg kàddoom te mooy ragal yàlla mi nga xam ne mooy la yàlla dénkoon ña jiitu dénku ko it ña nga xam ne ñoo mujj wala xad wassayna allazina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. ginnaaw bi mu ne bokk na ci tawat yi nga xam ni tawat yu danger la te nit ki di jànkoonteeg moom ci ak dundam ak ci ay jëfam mooy li ñuy tuddee niigal ak jafe-jafe yi nga xam ne mën na kaa jur. niigal nag waxin la ci nit ki lépp lu mu war a def ci lu baax mu yeex ko wala lépp lu mu war a def ci ay warteef mu yeex ko wala lépp lu mu war a def ci ay àq mu yeex ko. moo wax ne niigal googee bokk na ci noonu yi nga xam ni mooy gën a sonal doomu aadama mën naa jeexal ak dundam ba ak dundam jeex te du yóbbaale lépp dara loo xam ne da koy jariñ. mën naa sànq waxtoom waaye lépp loo xam ne intérêt la jooroon nañu daal dellu si ci moom mbaa ci société bi loolee mën na kaa yàq. wax na ne sax ne niigal dañuy jàpp ne nit ki fu mu yëggut ci lu baax gannaaw ba ko yàlla mayee am xel ba mu ràññee dañuy jàpp ne la tax yëggu ca mooy niigal googee. moo tax ñenn ci waram xam-xam daan nañ wax naan bokk na ci soldaar yi gën a màgg ci yi nga xam ne iblis moom lay xeexee ak doomu aadama. ku ñuy wax alxasaal yi daan na wax naan lu bon la loo xam ne dina jur ñeenti mbir bu nekkee ci nit ki dina tax du topp yàlla, dina taxit bu dee topp yàlla mu cee tàyyal, dina ko tax a bàyyi tuub, dina taxit muy yeexe ak tuub, dina tax nit ki xir ci àdduna yitteem yépp it di des ci àdduna, dina tax ab xolam wow, dina taxit mu fàtte li nga xam ne mooy dunduk alaxira. mu wax ni niigal googee nag bu nekkee ci doomu aadama bëriwaa na ay sabab yoo xam ni ñoo koy waral. ba ca gën a fës mooy nit ki di ragal échec. doomu aadama léegi-léegi mu war a def dara xalaat ko ba nga xam ne am na yoon bu mu ko war a defee waaye ragal ni bu ci duggee du ca am ndam bu paree du xool du xam ne mi jàkkaaru nit ñi dina tax muy niigal di yeexe def loole, wala ñàkk caa am résultat, wala boog mu ñàkk am ak dogu ak takku. loolu lépp dina ko waral. wala koo xam ne daa tàyyel wala ak dundam gépp mu bëgg kaa jeexal ci loxoy neen, wala boog noppalaay wala bëri ay mébét, wala sàggan lool ci dunduk adduna ak ni mu gaawee, wala ñàkk fàttali ko dunduk alaxira ak fàtte faatu. yooyu yëpp dina tax nit kii di niigal. mu wax ni niigal moom li muy bëri ay façon la. façon ba ca gën a daase nag mooy nit ki def ko ci diggam ak boromam subhanahu wa taala, li ko war ci ay àq mu koy yeexe, di yeexe topp ndigal yi, di yeexe topp yi nga xam ne ay jaamu yàlla, bal sax mën naa dem ba nga xam ne li nga xam ne ay farata la mu koy yeexe ba nga xam ne mën naa dem ba dootu ko defati. ndax am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne bu ñu bëggee def li yàlla digle, seytaane mooy nekk ci seeni xel di leen jax-jaxi, di leen digal ñu bàyyi nekk ci la nekk ba loole mat ñu doon def la yàlla digle. fi mu ne kii toog dafa baa mi waxtaan baa mi nelaw julli jot julliwut, seytaane nekk ci xelam ne ko yeggaleel li ngay def ba pare dog du jublu ci lii. loolee nag bu ko nit ko dee def bu yàggee li waroon a jox ci diggam ak boromam ci ak jokkoo day manqué. moo tax Cheikh Madul Xadim ci doxinu seytaane ak ni muy xareek ab jullit def na ca ay njàngale yu leeral leer. ba ci jiitu mooy nit ki waxtu ne war na muslu ci seytaane nga xam ne ab noonu la boo xam ne du tàyyel mukk, waxtu ne day jëflanteeg moom, te saa su ko di doomu aadama daanalee ba yaakaar ne gañe na ko day jugaat songu ko. amul jënn yitte lu may yàq jëfi doomu aadama, amul jënn yitte lu may lépp lu baax lu mu bëgg a def mën na ko doo ko fi defee. bu dogoo ci def ko mën na ko kon faaw nga yeex ko, bu dogoo ci def ko léegi mën na ko kon faaw nga boole ca ngistal, bu dogoo ci sellal ko mën na ko kon boo paree nawal sa bopp ndaw say jëf yàlla yàqaat lépp. kon seetaane moom du tàyyel mukk. loolee sëriñ bi indi na ko ci xutba bi di ko wat ndikuloo nit ñi bu baax a baax ci tënk ci xutbam ñaareel bi it ginnaaw ba mu sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne niigal googee bëri na ay jafe-jafe yooyu loolu yi muy jur. bokk na ci jafe-jafe yooyu dina jur pertaange. nit ki dina ko def ba xëy suba ak dundam jeex
mu jural ko perte goo xam ni du xam fu mu koy waxee ak rëccu goo xam ni dina fekk rëccu wees mën naa dem ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ca ñi alxuraan di nettale nga xam ne ginnaaw ba leen faat dikkalee dañuy ñaan suñu borom delloo si leen ci àdduna doonte ne diir bu néew lu ñu mën a jëf-jëf ju baax joo xam ni dina leen jariñ bokk na ci jafe-jafe yooyu it yi muy jur dina tax nit ki xañ boppam tiyaaba képp ku koy def dina xañ boppam tiyaaba te bu ëllëgee yomal xi am perte bi nga xam ne moo gën a fës mooy nit ki xañ boppam tiyaaba joo xam ne mënoon na kaa def waaye bokk na ci jafe-jafe yi dina tax bàkkaar yu bëree bëri tegu ci kaw doomu aadama ba nga xam ne dina diis ci moom mu tuub ko baa boog dina jafe ci moom mu tuub ko loolu dina taxit jëf yu bëree bëri tegu ci kaw loosu doomu aadama ba nga xam ne jëfandoo lépp dina jafe ci moom tayit bu demee ba di ko jëf du xam ban la ci war a jiital ak bi nga xam ne moom la ci war a mujjee kon loolu lépp ci ay jafe-jafeem la waaye bokk na ci jafe-jafe yi dina tax nit ki dootul am benn personnalité wala bokk benn dignité wala bokk benn xëy ba ci karamu moroomi doomu aadama yi nga xam ne ñoom la jëflanteel kon nu ma wax ne nañ ci bàyyi xel baax a baax doomu aadama war a xam ne ak dundam lépp it ci ay minutes ak i secondes képp lay tënku te lépp loo xam ne ci ay minutes ak i secondes lay tënku na nga xam ne lu romb rek lu mu néew lu toll ne wàññeekul ci sa dund kon nañu koy bàyyi xel di góorgóorlu ci lu baax di ci njëkkante di sàmmanteeg waxtu yi ndax alxuraan bëri na lool ay ayaat yu muy digle ci nit ki di gaawante ci lu baax ak ci loo xam ne day jur njéggalu suñu borom waaye li nga xam ne moo tax mu am aljana yàlla nañ ci yàlla defal ak dégg ak topp te yàlla it sàmmul ñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba nga xam ne dina mën a yeggale ay naalam te mu ànd ko ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi